Et comme sama gars, j'espère que vous allez bien. ci waxtaan bu mu doon am ak RFI boole kook France 24 ci le président Macky Sall waxee ne Amadou Ba lépp lu mu bëgg rek am na ko pour mën a gagner élection yi ñu dëgmal am na ay atu yoo xam ne yeneen candidat yi amuñ ko ci Ousmane Sonko mu ne Ousmane Sonko li tax ñu tas parteem dafa am ay lënkaloo yu amoon ci digganteem ak ay islamiste waxtaan wi disponible Boun Abdallah Dionne nee na moom xalaatul lalu ci ginnaaw Amadou Ba kon day demal boppam ci élection yi lii la taskatu xabaar yi indi procureur de la république nee na Marie Samb mi dëkk ci Ngor te ñu rey ko ay mbokkam jiñ ko takk der yi nee na mort naturelle la mort Boad lebal na Sénégal 50 milliards ngir ñu jële terre bi fa mu toll nii ba AIBD compliqué na de Sénégal nërmeelu na ci classement FIFA ba 20e place